3 heures fu neex waay dem demal dugal ca palais boo xool en tout cas responsabilité ci ku ne ci ñun xaaj ku yebu rek jéem a toppatoo sa njaboot wax ak ñi la déggal waaw ci yow tam nga moytu waaw am fulay di moytu ba yàlla ñëw waaw léegi daal mbirum responsabilité individuelle la responsabilité individuelle daw rek di moytu rek li wala nu golo xam boote doo bon waaw mais bu boobaa xam nga da ciy am golo yu të golo yoo xam ne ñoo dem jëli virus ba indil la ko loolu mooy problème bi moo tax kenn génnu ci ku foog ne génn nga ca da ngay nax sa bopp maa la wax loolu di njógu affaire bi dina gën a yokku dina gën a jaxasoo waaw maintenant comme nit ñi moom njiit yi li gars yi bëgg rek la leen fekk boobaak léegi de waaw li gars yi bëgg rek comme ñun ñoo ko ni bëggee boo jaaree ci corniche bi boo demee ci marché yi boo duggee ci oto yi fu ne gis nga embouteillage sax dikkaat na Dakar fu ne fat allons-y mais li ñu doon laaj aussi tey jii nii ñu bëri ñu ngi naan président li mu def lii mooy lan te ñoom ñoo ko doon laaj mais fi mu toll nii ñëpp ne leen pourquoi mu def ko xam nga Sénégal tamit mi ngi noonu bon xam nga délicatesse bi ci jàngoro ji mooy gis nga dana yóbbu économie foo xamante ni boo moytul réew moom lu raw sax jàngoro ji yóbbu ni dafay mujj am c'est ça le danger aussi mooy économie bi bu dakkuloon affaire bi day compliqué xaaj nit ñi mënuñu muñ dara de waaw nit ñi sénégalais mënul muñ dara moo tax jàmm ñu jik ñun jàmm ñu jik de moo tax il faut essayer de trouver xëy na benn équilibre entre les deux ou les trois la santé l'économie la vie nañ jéem rek yàlla baax na jéem a équilibré ba xam mais nañ def effort aussi ba yëf yi dellu ginnaaw parce que mbas mi bu fekkee ni ñu ngi def distanciation yi di dandante di sol masque yi moom day tumuranke dootul am yoon mais bu fekkee dañoo bëgg a continuer di ko tël di ko joxante di ko paasante dafay yàgg loolu rek la du leneen donc bu ñu ubbee nii ak xew yi déjà xam naa ne léegi gars yi ñenn ñi commencé xew yeeg yooyu noonu jaxasoo bi gën a jaxasoo ti ak tabaski yeeg yooyu du gën a jaxase mbir yi Ndiogu fi mu ne koy béy wéy na mbuus léegi daal xew ak tànn bee rek li fi ne dootul ne nit ñi bu leen dajaloo waaye da leen sol masque yi da leen raxasu moo fi ne de mais bal ba tàkk na de waaw pour ma sañ da wax ni la boîte de Pandore a été ouverte en tout cas bal ba tàkk yàlla na yàlla suturaal rek yàlla na yàlla suturaal waaw yàlla bari na sutura mais yàlla bay sa tool nit aussi da nga yow nit sax boo koy jàppale ab diir bu jógul nga tàyyi kon yàlla bu la jàppale da ngay jàppale sa bopp waaw donc c'est à nous quand même de faire les efforts qu'il faut des efforts yoo xam ni du sax effort solal masque raxasul mais ban effort physique a ci am njóogu c'est-à-dire que lan moo ci metti li ma wax keroog sol daal di ran jës taxaw fii di garder nit ñi ba suba gën a metti alkaati yi gënu laa metti la nekk garde rouge ca pale taxaw yendu ci naaj boo gën a metti waaye yow masque boo xam ne peese wul sax ay gramme nga ne doo ko takk ak ni ñu koy solee dégg nga président démb nee na dañ koy sol correctement sol bi rek waaye dañ koy solee parce que nee na façon bu nekk nga ciy gis waaye na wut yaru ndiim mbeddum buura ku ko fi takk sa ni ñu koy waxee di sa sikkim ñu caaw la ko nga takk ko correctement takk par la force yow tamit kon xaaj ba bàyyi la ak auditeurs yi kon jërëjëf xaaj merci xaaj Ndiogu